suuf si suuf kii monument la Sambala te yow sa génn sax bëriwul lii kontaan nañ ci rëy na suñu trop yàlla na yàlla dafa jàmm di leen wax nag dañu war a ànd ak moom Angleterre tey la si biir war a signé contrat bi ndax moom promoteur bi mun naa ne ñoom ñoo ko tëgg suma jumu mois de mai la wala avril ak suñu ak sama groupe incha allah tey lañ koy signé yàlla sa yàlla dafa la tawfiq père. xam nga nag da ngaa prouvé ndax loolu du fii ndax artiste bu prouvé wul rek kenn du la ñeme signé waaye da ngaa liggéey boole koog yar boole koog dal boole koog personnalité moo tax barki démb bi mu Omar Sow waxee ne ma yow doomam nga madame Sow félicitation ndax kër su neexee rek jigéen jaa téye ca mbagg ya donc kon madame Sow félicitation jërë ngeen jëf merci beaucoup Médoune. waaw di wax nag madame Sow maa la ko ñaan yow toogal rek dund ko tey bu yëngati 1000 francs mooy ma ko santoon ma Omar Sow pour xaalis ndax jëmbu jooju lu may defal lu ma soxla sama carrière mu jox ma ko kon tey sargalu ma ko pour dara sama may 100 francs du ma ko laal te su ma paree li ma war a jox Omar Sow man maa ñëwaat kër ga jox ko ko.